dañu am fas anam ci xasida yi rek man mën a xam sëñ bi day la mën a daa day la mën a daa ci fan fii abadin xëy ila man ada taneef xam nañu la loo wax borom nguur ga gaaw ko def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan ya seen mbooloo ma xam nañu la loo wax borom nguur ga gaaw ko def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan ya seen mbooloo ma xam nañu la loo wax borom nguur ga gaaw ko def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan ya seen mbooloo ma xam nañu la bayti wilaayati yaa yor fond mang ba bu wér bayti wilaayati yaa yor fond mang ba bu wér sëriñ ga yaa jiite mbooleem ku ñu waliyu la gaal gaa ngi teer gaal gaa ngi teer gaal gaa ngi teer ku nekk ba tar la yàqale ku dugg gaalu sëriñ bi fallu àggale la lakal fal yaa muxtaaru sëriñ Abdullah xale ka graabullah yaa man maasullah Sëriñ Abdullah Tabax Mbakke alayka drabullah yaa man maasullah Sëriñ Abdullah Tabax Mbakke alayka drabullah Cheikh Bamba lakal bada muxtaar Sëriñ Abdullah Tabax Mbakke alayka drabullah yaa man maasullah Sëriñ Abdullah Tabax Mbakke alayka drabullah yaa man maasullah Sëriñ bi lakal bada muxtaar Sëriñ Abdullah Tabax alayka drabullah yaa man maasullah alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma salaatu wa taslimin bila adadin ala safiil wara aqadima ki mu fal jox leen ma noppi daay wax man lu baax te rafet jàmbaar ji buy jëfitam woykat wi sañ di jotal jox leen ma noppi daay wax man lu baax te rafet jàmbaar ji buy jëfitam woykat wi sañ di jotal Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Ibnul Xadimu Samat réew maa ngi lay nuyu te ñaan yàlla may la ndimbal yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon sa yéeni ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal mooy ñaan yi baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy na gërëm ak seex bu mag bi la faggul yàlla xëy ka dogal der baa ngi yoon waa ngi yan baa ngi teyal na woyof yaa aw ci jéego yoon say wax la yàlla saxal woyof ca ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di yàlla gabon daw leen te jéema jubal jox naa saaru gi ak saa xol bi ak lu ma jur saa yéene ak lu ma jëf loo wax mu def ko waxal jox naa saa yéene jox naa saaru gi ak saa xol bi ak lu ma jur saa yéene ak lu ma jëf loo wax ma def ko waxal bindee fi maase na booloo bindee fi maase na booloo xam ni yaay ki fi woon bindee fi maase na booloo xam ni yaay ki fi woon muy sant Rabbu Wara tey ñaan di déglu ndigal sunu xol yi sedd na sunu xel dal te yaa ko waral yal na la yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal si gal nga say mag te boot say doom ñu topp ci yow Cheikh Bamba jiite la yaa see rek nag lu dimbal alhamdulilah am ndan cant war na ma ndax cant bi ndee fi ci yow Cheikh Abdou maa koy jotal yaa yàlla Bamba yoon yaa yàlla Bamba yoon yaa yàlla Bamba yoon
sampaan nga kër yi fi yoon mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di nga ko matal yaay xutbu yaay xawsu yaa najlul xadiimu laxat samsul wara bahul lanwaar noonu sa ko ndimbal buur yàlla noonu nanu maa nan sax balaa ya jamat ku dem Jolof xam ni njëbbal mooy lu weer doxalal yal na la yàlla saxal Tuuba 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 ba doj ami xob nguub saraki boot say doom te jox nu ndigal lakal fan yaa muxtaaru yaa sayyidal alayka salaamullahi yaa man maasullah أنت إمام رسل قد جاء أنهم تلاقوك بالإسلام والكل قد صلى لبست ثياب المجد والفضل والأولى وفيك من الأخلاق ما أهجس الكلا لقيت من الأهداء ما دلنا معا على أنك لسلسي فلا لمن جاء يبكي منك نيلا ما لأدى أتايا بصير تبصو الفقر والمهلا لمن قادوا جهل لك ستجرح أتعب سديد يورث الفقر والقدى لك درابكي من إله سراتو عليك ما تسيم يا من مال قبلا على الله من لي خاد بالمصطفى توكلت عبد مخاد بمن لا راس لها من لغاد تعم سلامك ما توكلت عبدك بمن لا رسولها لا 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 من لغاد تعم سلامك ما توكلت عبدك بمن لا يا ماما الله من لغاد تعم سلامك ما توكلت عبدك لمن لا رسلها مصطفى لا من لغاد سلامك ما توكلت عبدك يا بكرة يا مصطفى يا بكرة يا مصطفى del sinale yaar aw tabasig lolli alhamdulillah la kay rasul muy di ngeen déglu man ndam muñu ko sool satu khadimal mustafa satu khadimal mustafa satu khadimal mustafa khayri rasul lo jalali wal jamali wal wusul masuli sa jaloore gaynde fatma na yàlla aar la man ngeen moat ma Cheikh Mbacke man sëb giwal ma way la man gont naa la jànq naa la xëy da doo bi si loo xam fakk yaa di gor si ma goor fi yowti naa la maay salar si yaa tedd yaa tegginu am teraanga yaa ñàkk tuuma yoom loo yaraanga yaa gaaw ci soxla laa ko jaral njaamur ku ne nga naan Cheikh Mbacke fay na saay bor waaloo ki siin waa jële fa waa njaamur gannaar bu fuuta ñepp naa la maalum doo fatt fatt loo ko dox di botte doo futti kooko suti kooko botti doo bodde doo gëdde yaa nuy wadd yal na fay ba ñëpp xëy ni kon walaay baax walaay baax walaay baax bu doon tere amay bañ doo gis ku bañ Cheikh Mbacke ma ku koy fañ du wete ko soppeem ba tax mu bombe du weti biiri noona ba defa njombe xajul fu sew mosula jëw du wax miim te foo ko jëw nu cawla ko ni leen xiim xut bu waraa ñi mooy dogal di atte la béykat yi si naa la bu nu fàtte ni naa naraw coow mi ate pay bi ni naa nërëm coow mi dani sey bi jam nga faraar Cheikh Mbacke yaa di dan foofu mel ni daaru janna mbooleem sa xëj bopp yaa ngi xaajaan fii joow ñoo xoj li di caaxaan kër yi tabax ngay séddale Ndakaaru ay junni ngay séddale Ndar ba daaru piisi ba sañ
ak tonu ceeb ak saañoo ngay maye yow wàjju la gëdd gaañu Mbàkke ba Njurbel koo fi gis muy tuuse Mbàkke ba Njurbel koo fi gis muy tuuse sa dong la yor yow ku la bañ moo xuuse ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ seen Cheikh Mbàkke yàlla du la baal ku rag kañ faj la mooy tabibo loo ko tawat mu faj la mooy abibu mooy rahmatan lil alamina turan mooy rahmatan lil alamina turan loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara Daaru Xudoos Daaru Xudoos Daaru Xudoos Daaru Xudoos def fay dinaamoo Daaru Xudoos def na fay dinaamoo def na fay xayma yu waloor ni leen moo Daaru Xudoos def na fay dinaamoo def na fay xayma yu waloor ni leen moo à part yaa nga fàkki naas di korne à part yaa nga fàkki naas di korne suuf sa sabay bu tedd ba ko borne à part yaa nga fàkki naas di korne suuf sa sabay bu tedd ba ko borne mu indi ray bi moo fi def jumaa ji mooy li Seex Bamba ci biir mooy waaja mooy li ray bi moo fi def jumaa ji mooy li Seex Bamba ci biir mooy waaja mooy li ray bi moo fi def jumaa ji mooy li Seex Bamba ci biir mooy waaja yaa di donoom Seex Mbàkke balay sa ci giru soo sa daagu maa nga jëy sa yaa jënd këram sa baay fa Njurbel jënd kër Mbàkke door ga yaa bel yaa jënd kër sa baay Ndakaaru dol ci kër kenn moom ñu waaru yaa jënd kër ga nekk ngaay ñaaxeer raw nga jaar yi yow mu ne suraaseen yaa jënd kër sa baay fa Lugaloo dol ci kër kenn moom manqué wuloo bii mbëtt kër ga yaa ko boole der ba bii mbëtt kër ga yaa ko boole der ba Seex Mbàkke Balla yaa doon tiiter ba am na fa Ndar ay kii kër ba rooso rusul si dong yi doo xoosu dem naa ba Kaolack yem naa fa samedi sa kër ñu magal yema lëf di am na tay tabax yi taay ciy moom moo di sabu diine ji mooy sunum koom am na fa kees kër yi tabax yi taaro ak mbiri suuf ak i tabax na kaaru ay kër kër lam gaa na kaaro jox ko murid Ahmadul Muxtaar kër yi wax gaa tedd kaar saaram ba Sëriñ Basiru deme kaar taaram ba ñem na ci laay da tudde kër gaa ñem na ci laay da tudde kër gaa ñem na ci laay da tudde kër gaa murid yi wër ko doomi Bamba mbër nga déglu ma xool la fa xew ca xeeti xeewal déglu ma xool la fa xew ca xeeti xeewal jaaraama Bamba mbër ma jaaroon jeewal aalim nga xaafis nga defar nga jàkka am nga jumaa fa Mbàkke añ nga Makka tal may téere te dem na tey daa siyaare nga yeneen bi siyaare Bamba san nga góor ñi yaa tere naanu wii nun sagal jigéen ñi yëpp la song daanu daw nga fi dinaaw ba Baytul Maqdis yaay jant ti nga mboolem góor ñi yaa fes mboolem yeneen ñi dem nga seeni rawlatu mboolem yeneen ñi dem nga seeni rawlatu mboolem yeneen ñi dem nga seeni rawlatu siyaare leen ñaanal sa jaam ñi rahmatu déglu ma wax la ma ne Gaynde Fatma nga xam ne ñoom it yi ñu ndaama ci mu am ci li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ci Sénégal ci li mu am ci li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ci Sénégal may na ma man ay junni may na ma woloor wu jar junni mooy baabul xuyoor may na ma man ay junni may na ma woloor wu jar junni mooy baabul xuyoor yàlla nga barkeelil waa moom ceebo amin yaa karibu yaa mujibu yàlla nga barkeelil peppum suuna amin yaa ilaahi alamina alayhimu salaatu wa salaamu te ala jinne may jannatu salaam ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi Sàmm Xasida TV ci xasida yi rek nag incha dañu am sa allah xasida kenn tànn ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi